Saliou Seck dal leen ak jàmm na woon fa woon terewaat nañu doxu ñaxtu bi waa F24 bëggoon a amal ni ki démb ci aljuma ji Sud du Quotidien Mortalatin mi préfet bu Ndakaaru moo fa jaar gantal doxu ñaxtu bi waa F24 ak waa Y'en a marre bëggoon a amal ca place de la nation gaay li nu bëggoon moo di naqarlu ak jébaane ñi nu jàpp ne politique rek moo leen bàyyi ca kaso ba Tribune yéene kaay dolli ci parrainage bi ba noppi ne préfet lànk la def ne leen day bañ ñu turbale ordre public bi Mamadou Mbodj mi coordonnateur bu F24 ci Vox Populi di fa xam leen ni lii nag mooy démocratie bu dellu gannaaw waaye ñoom it duñu masa tàyyi altine bii di ñëw dina delloo buum ca mbooy ga dugalaat beneen demande ngir manifestation yooyee ca la enquête yéene kaay xëy defub enquête ba becci ko ci xatam journal bi ne li mu seetlu moo di ne ay manifestation bu amee ay doomu aadama dañ cee ñàkk seen bakkan bi ci mujj moo nga amee ca xosantoo ga ca Kédougou tax yéene kaay bi jàpp ne maintien de l'ordre bi fii ci Sénégal war nañ koo xoolaat ca France sax ba nit faatoo woon ci ay manifestation ca lan xoolaate nañuy amalee maintien de l'ordre États-Unis d'Amérique ndax ordre dina fa am ca nganu président Macky Sall ga journal L'Info mi samp laaj bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall dafa war a amal tukkim nemmee ko ca New York ga ca Amérique fukki fan ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar bi waaye yéenekaay bi nee na day xalaat ay nit ñëw fa xajamal ngan nga foofee ca New York Nicaragua la ndawi Sénégal yi jël léegi Le Quotidien gën tukku dugg États-Unis d'Amérique moo ko waral tax ndaw yi jamono ji yoonu Nicaragua gi fa la ñuy jaar ngir mën a jàll États-Unis d'Amérique waaye journal bi nee na guddi gu bët setugul lañ fay jànkonteel jamono ji bés bi la journée ak coono yu doy waar yamul foofu ndax nag bu weesoo jafe-jafe yooyee doomi Sénégal yi di dund ca diggante Nicaragua ak États-Unis bëri na ci ñoo xam ne ñu nga leen di delloo si convoi bi ci mujj ëpp na téeméer libération yéene kaay ne ëpp na itam téeméeri doomu Sénégal yu jaaroon ci géej gi ñaari gaal lañu jël ngir doon utali Espagne mbëkk mi ñu fekk ca ñetti jigéen ak ñaari tuttànk di lu doy waar li doy waar dëgg moo di liy dal waa Pastef ga woon Walf Quotidien muy Fadilou Keita di Bassirou Diomaye Faye ci jamono yi doon xalaate ñu may leen bàyyim neggandiku ci la leen yoon xamalee ni gën nanoo teengal seeni mbir daanaka lépp li ñuy toppe seen jiite di Ousmane Sonko ñoom it gàll nañ ko ci seen kaw bopp gouvernement bu Sénégal Amadou Ba def na ci atum lëmm L'Observateur mi nu ko xibaar xëy di ca def bilan ba dalal ci way jëfandikoo yi ay économiste ay syndicaliste ba ci ay agriculteur waaye li nu xamal waa journal Uri 15 Angle Corniche bi moo di ne Amadou Ba at mi mu def ci bopp gouvernement bu Sénégal yoreen gi ponum pir la dàq na pon waaye pon dàq na ko moom Amadou Ba ndax Abdoulaye Daouda Diallo da koy jàppale ci élection présidentielle yu atum 2024 wala dafay jël yoonu boppam réew mi quotidien lu ci mën di am daal moom Abdoulaye Daouda Diallo dina wax ni ki tey ji ngir leeral ndaxam day topp yoon wi njiitu réew mi di président Macky Sall xàll wala day jël yoonu boppam moom président Macky Sall L'Observateur nee na moo ngi ci xalaat plan yu bees tàq ngir gouvernement bu yees bi mu bëgg a taxawal gouvernement boobee moom Youssou Ndour du ca bokk ci lii quotidien njiitul fekkee ma ci boole di fa leeral la tax mu tekki ndombal tànk Youssou Ndour ne laalewul dara ak waxi troisième mandat dafa jot rek mu taxaw defub xayma ci li mu jot a def te itam histoire am méngoowul ak di layal ñetteelu mandat Youssou Ndour ne tey ji la gën a taxaw ngir wax ci lu doxal réew mi parti réew mi ki ko jiite jamono ji fan la nekk L'As Quotidien Idrissa Seck di ndaamal Kajoor defatina manina ma cell joo xam ne kenn xamul lu muy wundu li leer te wóor moo di bésub gàmmu gi moom xam nañ ko Le Soleil national ne jàpp nañ ko àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sàttumbar ñu ciy màggal gane àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam Vox Populi ne ñi gane àdduna yees moom ba ci élèves yi jamono ji ngir ñu am kayitu judd dañuy mel ni ñuy daw safaak marwa yéenekaay bi ne li ko waral moo di ne liggéeykat yi collectivité territoriales yi ñoo soobu ci grève bu amul àpp tax nag wayjuri ndongo yi di fa yëglu di naan sonn nañu ba àgg ci lool ba noppeeti di fisal seenu naqar wu rëy la wajuri xale ba ñu rey kër Mbay Fall nekkee libération yéenekaay ne élève bu jigéen la boo xam ne ñaar fukki at kese la amoon aw faram moo ko rey ndax fiiraange papa moto lay wuyoo moom papa moto mi ko faat jàppe nañ ko ca dagga daawur ga ca Saalum